الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. شكرته لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما عاقني، وقادني إليه بالتحلي من بعد ما هذب بالتخلي، وجرني فيه إلى العلوم والفوز بالعمل بالمعلوم. ثم الصلاة بسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخدمه سبيل التمكين. asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu mbokki jullit mbokki taalibe yi rawatina ñi seetaan ñoo ngi lay nuyu baax di leen ndokkeel di leen jaajëfal baax. sëñ Cheikh ñoo ngi lay nuyu baax di la jaajëfal di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu seetaan rawatina ci bis bi tedd bi ñu baaxoo ànd ak yéen ni ñu ko baaxoo defee rek ci mbaram Daaru Xudoos. éducation culture dafa mel ni moom ne ñu waajale bis ba mën a doon rek noonu lañu koy waajal rawatina bis bii nga xam ne nag Cheikh Mountakha da koo fonk lool te yaakaar naa ñëpp dégg lam ci wax muy fonk mu ko fonk ndax dina àgg na ci bu fekkoonte ne duy tey nit ñi ak xat-xat yi kon da koy def ay bis gu nekk. loolu nag kon la mbooloo mi xam ne kon loolu la ko ñor la moo tax bañ joojoo ndigal la ca ajjuma jële diirub ajjuma jee jàll ba bisub tey ci wàccaay wi lañ nekk ci njàngam alxuraan waaye njàngam xasida ak salaatu nabi ak askar ba ci sax ay waxtaan ngir lépp ngir soññi bis bi. ba ñëwee ci bis bi nag ci bis bi ñu ñëw ci mbaar mi nag liñ doon jëmmal liñ doon def ci koñ yi ñu jëmmal ko fii nag mooy njàngam alxuraan mi ñu gën koo wéyal waaye njàngam xasida mi ñu gën koo wéyal ci durus ak kuréel yi yaa ngi koy dégg waaye salaatu ala nabi ak lu waaye man ci lu baax ñu di ko def ngir fas yéene dundal bis bi nga xam ne Cheikh Mountakha moo ko santaane. dama naan section Touba bis bi ni mu ko fonkee dama naan fonke ko benn bis ngir lan fi mu toll borom bis bi ba na benn Cheikh Mountakha section Touba bii di wilaya mu bàyyi leen xel lool ba di leen jox ay cër yoo xam te ne bii dañu xam ne ak fonk la tax moo tax nag cër boobu mu doon jox nu toll noonu lañ ko jàppe way laa nu ko raw ngir fas yéene ko jëfee ngir di ci dàkk ak bëggam. kon daal dafa mel ni waaj bis yu am solo yi rek noonu lañ ko waajalee wala sax nu ko raw am nañ mbooloo moo xam te ne bii dañuy yor saqub xasida ku ñu jox ak xasida gu nekk da nga koy jàng boo ko jàngee ba noppi jox leen ko. bu dee alxuraan it képp ku ñu jox jukkib alxuraan dañ la koy jox ba nga jàng ko ba noppi nga xam ne maanaam am na ñuy saytu ba xam ndax yow li ñu la jox jàng ko wala jàngoo ko nga xam bu ñu la ko joxee nga teg ko ci suuf rek ñoom dañ koy jël jox ko keneen. kon am nañ jàpp ne gépp xasida gu ñu joxee rek ñi ngi ko jox ñi ngi koy jàng cay ñi ngi koy sellal. naa gën a santal rek bu baax a baax Cheikh Mountakha waaye gën koo ñaanalaat mu gën fa yàgg ci gën a wér lool waaye nag di gën a santaat mbooloo mi nga xam nañu ko àndal nag ndax xam nga section Touba ñoo ko ànd waaye nag dafa am ñetti kuréel yu ñu leen booleel mooy lu mel Mafatul Bisri lu mel ni Safatul Aman Kéré Mbay ak ñaari gujju Ndakaaru ñoom ñëpp seen i kuréel nag ak yeneen kuréel sax ñoom ñëpp ñu ànd ak section Touba kon dañu maa def lu sant leen gërëm leen waaye ñaan nag niñ ko tàmbalee ñu àggale ko noonu Cheikh Mountakha li mu ci bëgg moo ko xam yàlla na ko yàlla defal te defal ñu ko asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di siyaare ba di jiital ci siyaare bi ak nuyoo ba Serigne Mountakha Mbacké di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu yàggal ko fi lool ba naal bi mu naal maam rek ñu yàgg ko ànd ak moom ci gën gaa rafetu àndin. mooy ñetteel bi yoon Serigne bi woote ko fii ci Touba ci njàngum xasida ak alxuraan tey nag mu def ko ñaari ajuma taxawaay Sifa Sudori ci kuréel gi Serigne bi woote ak lëkkale nit ñi lan lañ ci mën a wax. waaw xanaa loolu de di ko rafetlu rek di ko rafetlu bu baax da ci am mbégte bu baax tamit ak kontaante mu wér a wér ndax sëriñ bi ñu woo ci liggéeyam Sëriñ Touba moom loolu day lu kawe su ñun te muy lu màgg si ñun tamit xanaa di santaat yàlla bu baax rek di sant Sëriñ Touba mi nga xamante ne lépp moom la ci taxawaayam ak liggéey bu rëy bi mu liggéey ba tey jii sëñ Mountakha di wooteel bis bu mel nii bu màggee nii ñu koy màggale xasida yi nga xam ne dañ fiy jàngee ci alxuraan ak xasida kenn xamul nu mu toll dañ ciy kontaan bu wér ñun waa Sifa Sudori si suñu njiit suñu jëwriñ maam góor lay wax dëgg yàlla am nañ ci kontaan bu wér a wér ndax bi ndigal di jógee ba léegi moom mi jógul ci di xar tànk tubayam pour niñ ko mën a taxawale màggale bés bi jëmmal ko bu baax a baax a baax ndax amuñu lu ju Serigne Touba moom rek la ñu yaakaar te moom rek la ñu am kon bés bii moom dañu ñaan suñu borom sëñ Mountakha mi nga xam ne moom yàgg na koo teewe moo koy yàgg woote ñu yàgg ko ànd ak moom ci gën gaa rafetu àndin. Sifa Sudori nag dafa nekk ne daara boo xam ne maam ba mu sosoo ak léegi
yàggagul lool waaw yàggagul lool waaye teewul wax dëgg yàlla ñoom yeneen kuréel yi tamit bàyyi nu mukk ñu des ginnaaw ñoo ngi ñuy saytu boobu ba léegi tamit di ñu toppatoo di ñu nemmeeku ci ba xam ci lañ la nekk ndax liggéey Serigne Touba moom dafa yaatu waaye ñoo ngi ñu bàyyi xel bu baax daal ñoo ngi ñu bàyyi xel bu baax tey ñoo ngi leen tàllal suñu loxo bu baax ci bëgg di ànd ak ñoom ci liggéey yu rëy yi. waaw kàddu yu mujj yi moom dañuy santaat Serigne Touba rek lépp dañ koy jël di ko delloowaat Serigne bi ndax lii nii dafa kawe su ñun dafa màgg su ñun te day nekk loo xam ne yombul fii jamono ji toll nii nga xam ne xat na lool te ñu nekk ay ndaw mën na suñu xel mën a nekk ci leneen waaye Serigne bi xëccal ñu boppam boo leen ci ak njabootam ba nga xamante ni si suñu yëngutu ak suñu dal lépp ci liggéey Serigne Touba bi la kon loolu dañ ci sant yàlla bu baax. waaw jërëjëf sëñ Cheikh sëñ bi moom ngir yéene ndokki taalibe bi lu baax ndax lu baax moom dafa doon loo xam ne moom sëñ Muntaxa daf ci ràññeeku ci ne moom daf dëgg lépp lu mu ciy def mu bokk ak mbokki taalibe yi moo tax it daanaka ñu gis muy faral taxawal bi si mel nii lépp ngir yéene ñu aw yiw rek muy gisi ñaan ak sikkar ak jàngal Alxuraan ak jàngi xasida lu ko def at yi yëpp nag mu gis ne xëy na nag jamono ji li lu dem muy gën di xat moo tax it mu amalaan ko ci àjjuma yi ngir tallal ko ngir xëy na mu gën a woyof ci mbokk yi waaye lépp it ngir ñu ne ci lu baax kon képp ku yëngatu ci lu baax rawat nañuy yëngatu ci alxuraan ak xasida da nga caa war a taxawaay bu mat bu am solo daara bi daal xul nag ndaka jekk at mu jot da ko daa taxawee di ko taxawal fii jumaa ji te yor bërëb sëñ Mourou Moussa waaye gis nañ ne ajjuma yi xëy na xat-xat yi tax na ñu ne nañ ko jéem a ànd ak ñeneen ñi rek jéem ñëw ànd ko ci ajjuma bi nii ak mbooloom wilaaya ak Bichri rek guddi Dakar yeeg guri kuréel yi ànd ak yëpp ci mbaar mi jëmmale ko ni ñu koy jëmmalee ndax lépp lu baax moom foo ko defee rek te yàlla tax rek incha allah suñu doon la ci fay na mu gën a rafete moo tax ñu ñëw àndoon kook waa kuréel yi nga xam ne ñoo ànd fii ci mbaarum Darou Khoudoss di ko yëngal di fi yëngatu ñu ñëw ànd kook ñoom rek ci ni mu gën a rafete wax te yàlla di sant bu baax a baax ci taxawu gi ak yaatal gi ak li jëmmal ji ñu defal ci bis bi daal ñu ngi sant bu baax a baax. ndax da kuréel yi dafa am kuréel goo xam ne moo leen lëkkale boobu lu mel ni amee rek dañ leen di woo wala ñoom ñooy jël seen matukaay bopp ginnaaw bu ñu déggee ndigal li. waaw bu dee kuréelu xasida yi moom dafa am kuréel gu mag gu ñuy wooye Mawahibou Nafi mooy kuréel yi nga xam ne moo ëmb daanaka jàngkati kuréel xasida yëpp ci biir dëkk bi ak ci lu génn dëkk bi nga xam ne lu mat juróom benn fukk kuréel ak nangam boot nañ ci. yu mel nii bu ñëwee moom ndigal li bu nga ko joxee sëñ Amsa ndax jëwriñ ca doomi sëñ Amsa mooy bokk na jëwriñ ni daara jooje ak sëñ Cheikh Diang ñooñu dañuy ñoon koy jot li ñu jokkoo ci ak kuréel yëpp yi nga xam ne ñoo aju ci Mawahibou Nafi boobu wax leen nañ cay jànge ak nañ ko gën a bëggee bu ko defee ñu taxaw ca lu mel noonu bu ko defee yeneen mbooloo it ku mën na def taxaw fa nga mën a taxaw it nga taxawee foofa ndax ndigal moom bu xasee jub moom amatul xaare ko ci ku nekk yaay xool na jàppandee ci yow rek nga doxe ko noonu waaye terewut dana am lu mbooloo yu lëkkaloo ngir boole ko ngir mu gën a muccal ayib terewut loola danañ ko def. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ñu leen nuyu baax yéen Wilaya TV kenn ku ne turam ak santam Cheikh Mbacke Diouf la dëkk Njaareem bokk kuréelu Njaareem bokk section Diourbel ñoo fi tey nag ngir teewal waa Njaareem gépp ci turu Wilaya liggéey bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha da ko woote ñu koy ñaanal suñu borom mu yàgg fit lool te wér ba liggéey bii nga xam ne da koy liggéeyal Sëñ Tuubaa mu def ci ba def lu kayo njortam te ñu ànd koog moom barke borom Tuubaa ñun nag Njaareem lañ jógee ànd ak waa Njaareem gépp bokk ci waa Wilaya Diourbel ngir teewal leen fi ngir li nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha santaane ci bis bi mën koo def lu gën a rafet ci barke Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom lay liggéeyal. kuréel gi mooy Wilaya nag am na kuréel national nag daa am ay dëkk yu ko composé lu mel ne Njaareem ak Touba ak Taïf ak Dakar ak Mbour yu xeet yooyu kenn ku ne am na fa ay membres yoo xam ne ñoo bokk kuréel ga waaye kenn ku ne am nga sur kuréel bopp boo xam ne nii si xew-xew yi mën a amee dañ lay contacter wax leen lañ bëgg ca bis ba ak nañ ko bëggee ñoo defee ko noonu su noppee nag ñi nga xam ne ñoo seq dëkk yooyu yëpp dañuy dajalewaat ngir ne jàng si kuréel national gi waaye noonu lañu lëkkalee liggéey bi ndax Wilaya moom ku ko xam ne ay pàcc la waaye suñ dajee ci war a def leen ñun ñëpp ñoo koy bokkandoo. amuñu lu lii te ndigal rek lañ ko defee moo tax dañ ci sax saa su ne incha allah. alhamdulillahi alkarimi dhil minan ala ishtighali bi furudin wa sunan alhamdulillahi alkarimi dhil minan على اشتغالي بفروض وسنن
شكرته لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما عاقني وقادني إليه بالتحلي من بعد ما هذب بالتخلي وجرني فيه إلى العلوم والفوز بالعمل بالمعلوم ثم الصلاة بسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا